si maam Cheikh te de moom bala maa la laaj dara sunguf seeg yooyu bala ma ciy dugg di la laaj dara maa bëgg audio yi nga xam ne damaa toog nit ñi woo la di la sant laa bëgg nga teg ko pare ñu doog dugg ci dëgg sunguf si nag. waa sëñ bi gis nga. li non non bala ngaa wax indi audio bi dañuy dugal pare rek sëñ bi. waaw baax na bisimilah. maa fekk kay moom. asalaamaaleykum man Cheikh na nga def yaa ngi ci jàmm macha allah démb de nelaw naa moom démb de dama doon jéem rek waaw waaye garab bi moom am na solo de am na solo xanaa ma continuer ko rek nee naa la maa ma koy suuroo dama doon di suuli rek sama noppi tàng jër mel na daa am luy génn sama noppi foor na de léegi man sama mbiru doom bi waaw démb moom wax dëgg yàlla moom wala dama doon nelaw ba 9h pour ma jóg julli fajar sax problème la mais tey moom. tey sunguf si tey 6h et quelque tey sunguf si. mais 6h du matin tey dama teel a jóg te dama daan tëdd mel ne daal andee am luy dox sama digg ginnaaw bi dem sama bopp bi waaw. sama posal pour ma jóg problème la. xam man moom damaa fekke. mu ne ko dëggal ma preuve si ma sunguf si daal moom yaa xamante ni wàllum rab da leen sonal ak wàllum seetaan la bëgg daal te daal nga indi ci ay leeral yu leer nañ ak ñi nga xamante ni góor ñi nga xamante ni mënuñu am jabar ak jigéen ñi nga xam mënuñu am jëkkër daal bëgg naa tey moom sunguf si moom yaa ngi dégg nga leeral ñi xamul xam ndax daal jot na sëkk nga leeral moom ñi xamul xam. waa gis nga sunguf si. wax naa ci lu bari yoon. yor naa ci ay audio yu bari yoo xamante ni comme nii ñu ko defee mën nañ koy def chaque jour. même man nit ñi dañ ma woo sax naa mi suñu maam yi sunguf si bi joxe moom. sunguf soo lu mu ko defaree. man leen bii dox ci wàllu ngelawu seytaane ak rab ak ñi nga xam ne dañoo mënut a am liggéey tarab waral ko ak ñi nga xam ne dañuy am xaalis mu yàqu ci seen loxo tarab waral ko ak ñi sayta mun ñu faa toog tarab waral ko ak mboolem koo xamante ni day tëdd di yëg ay métti ci yaram wi wala mënut a nelaw yu baax di gént yu bon tarab waral ko lépp loo xamante ni rab daf koy def ci nit moo xam ni ngay def lu bon sax te tëyoo ko ñii mu leen di tuxloo ñii mu leen naan sàngoro ñii mu leen di def loolu leneen ak leneen leen te tëyuñu ko lépp te rab waral ko lii daf koy dindi résultat yi moom du xaar ba nga xamante ne da nga koy jëfandikoo ay ñaari fan ñetti fan ñeenti fan jëm juróom-ñaar mu la koy jox. man yow ñëpp dañ ne ma seen maam sax suur bi ma ko jox. waaw kay suur si guddi si ba ma ko suuroo avant ma yow gis naa résultat man kay dañ ma lañ waxuma ko. guddi gi nga koy njëkk a jëfandikoo ci lay résultat yi di commencé ci yow. doo ko jëfandikoo lu ëpp ñetti fan. képp koo xamante ni say gàllankoor rab nga ko jiiñ wala muy ngelaw seetaan wala muy ànd wala mu mën a doon lii boo ko amee day dañ lii moom wax nañ ci waxati ji résultat yi ñu ci am di leen fexe sax chaque suba teel ñu indil leen benn audio boo xamante ni kooku avant moo am sunguf si ni mu meloon ak bi mu ko amee ni muy mel mooy cuuraay bii ngeen di jàkkaar tamit cuuraay ngelaw seetaan nit